damay faral di jot ay message ci WhatsApp bi wala ci Facebook bi ay nit ñoo xamante ne dañ may bind ne ma dañu bëgg nga jàppale ñu pour wut liggéey wala dañu bëgg nga jàppale ñu jënd suñu marchandise waaye boo bëggee dëggantaan nit ki ñëw ci yow jël la pour liggéey ak yow wala jënd ci sa marchandise am na ay étapes yoo xamante ne il faut nga jaar ci. salaamaaleykum maa ngi tudd Amina Diagne di leen dalal bu ak jàmm ci VSD MinaPro. fi ngay njëkkee mooy bu dee yow am na lenn loo xamante ne moom nga mën wala bu dee yow am na lenn loo xamante ne moom ngay jaay da ngay seet ba pare kan mooy kii nga xamante ne war na soxla li nga xamante ne yaa ngi koy jaay bu ko jëndee lan la koy yokk lan lay sopp ci àddinaam lan la koy gën a yombalal ba léegi boo demee ba xam bu baax loolu bu dee da ngay wut liggéey tamit nga mun a xam nit ki bu la jëlee pour liggéey ak yow lan mooy li nga xamante ne war nga ko mën a andil. yow boo demee ba ràññee bu baax a baax lépp li nga xamante ne ku jëflanteex yow rek dina am loo xamante ne dina yokk ci moom nga loolu mooy andi ba boo demee ci nit ki nga ne ko man xool naa li ngay def bu baax xool naa li nga xamante ne ci loolu ngay yëngu ba nga xamante ne nit ki xam na ne yow de seetlu nga ko bu baax a baax nga mën a ñëw nag léegi deuxième étape bi mooy nga ne ko man nag lii laa lay andil ndaxte man lii laa mën fii laa jàng wala lii laay defar loolu mooy ñaareel bi yow da nga war a xool seet sa bopp bu baax a baax pour mun a xam lan mooy li nga xamante ne man rek maa ko mën wala bokk naa ci ñi nga xamante ne ci Sénégal wala ci àddina bi ñoo ko gën a mën donc boo demee ba ràññee bu baax a baax yow fii nga mënee nga mën a nit ki man xool naa la bu baax a baax man lii mooy li nga xamante ne mën naa la ko andil wala boo jëndee sama produit lii mooy li nga xamante ne dina yokk ci yow ba nit ki da ciy gis boppam bu baax a baax. léegi bu dee am na ñeneen ñoo xamante ne jot nga liggéey ak ñoom loolu dafay gën a dalal xel nit ki xelam ndaxte da ngay mën a ñëw ne ko liggéey bi ma la bëgg defal wala li nga xamante ne bëgg naa la ko andil am na ñeneen ñoo xamante ne mel nañu ni yow ñu jëfandoo ko te gis nañ ci seen bopp te am na lu bari loo xamante ne gis nañ ci yokkute loolu day tax ba nit ki bu xoolee message bi nga ko bind dina ne kii de gëstu na ba xam man maay kan wala ba xam sama entreprise lan lañ ci soxla ñaareel bi kii de am na xam-xam ci li nga xamante ne mu ngi koy def kii de ku xarañ la ñetteel bi mooy li nga xamante ne mu ngi koy def am na ñeneen ñoo xamante ne jaar nañ ci am na ñeneen ñoo xamante ne jënd nañ ko ba pare gis nañ ci seen bopp léegi nit ki bu gisee ñett yooyu nga mun ko ne léegi di suma sañoon ñu waxtaan wala nga jox ma sa numéro ñu gën a mun a waxtaan ci yooyu boo defee ñeent yooyu amaana ci ngay gën a am chance nit ki bëgg a wax ak yow nit ki bëgg jokkoo ak yow que boo ñëwee nii rek ne nit ki jàppale ma dama bëgg liggéey wala jëndal sama produit dama soxla ku ma dimbali loolu laa leen andiloon tey ci VSD MinaPro di leen wax ba dimanche prochain ci prochain épisode bi jërëjëf.